إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله ربي لا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان وأطعنا. قال تعالى: اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وهذه العبادة اكتسبت في نهايتها شأنا عظيما نتج عنها وجوب الخروج لمصلى عيد الفطر، فابرزوا من المنازل تلحقهم الرحمة. عباد الله، وعلينا أن نخرج بزكاة عيد الفطر لحديث الشريف: الصوم معلق بين السماء والأرض لا ترفع إلا بزكاة الفطر. وقال أيضا: لا ترفع لغني ولا ذي مرة. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant nag xéewal bi ñu yàlla mataleel nga xam ne lépp luy jëf ju yiw yàlla moo la koy mataleel. dafa am loo xam ne waruwaay la waaye du àkkuwaay. dangay war rek dem waaye fa ngay àggi yàlla moo ko xam. nit séentu na weer te fekkewu ko. nit dugg na ci weeru koor dem ba ci digg bi ñu ne génn na àdduna. nit tàmbali na weer te woorul ndax yàlla moo koy dogal. kon ñu gis ne suñu borom tabaraka wa taala daf ñu ko may. lan lañu may mooy loolu. kon nag def nañu suñu taxawaay ñun ñëpp woor weeru koor bi guddi jot ñu naafila ku nekk ak sa naafila ba ngay naafila. am na ñoo xam ne sax dematuñu jàkka ja ña nga toog seen kër ak naafila yi ñuy def. li war ci ñoom mooy ñi ñëw jàkka ja. dañ daan dem jàkka nañu dem jàkka ja ba imaam di def safaak bi tër ñu dem seen kër àgg li def li ñuy def. boobu gën a rafet. aljamaa rahma mbooloo yërmande la. waaye sama sëriñ Seydi El Hadji Malick nee na aljamaa summun qaatil. mbooloo dina nekk poison ci kan ci ko war a jàngi dëkk ci jàkk ja ki war a jàngi dem ci daayira ya ki war a jàngi
def leneen loo xam ne ci jaamu yàlla la. Omar ibnul Xattaab dana ñëw fekk ñoo xam ne dañu nekk ci biir jàkk ji mën leen génn leen dem liggéey. kon ñu gis ne dafa am ñu war a yore jàkk waaye léegi nag al ahkaamu kulluha mabniyatun ala al urfi. al ahkaam kulluha mabniyatun ala al urfi. att boo gis dañ koy att ci mbaaxu dëkk ba. xale yi xamatuñu fuñ jëm ñu leen jàkk ja nga ànd leen kaay la yar amatul éducation dafa war a am amatul. kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. ku nekk yaay responsable di ngay sàmm. kon dañuy sant yàlla di sant ñi nga xam ne ñoo nekk fii defar jumaa ji ba mu mat. El Hadj Doudou Guèye waaw ak Diop Malo ak Mansour ak El Hadj Guèye ñu koy wax Kasidi ak Badou Guèye ak Ibrahima Guèye ñooñu ñoo yore jàkk ji di ko defar. dañ leen di gërëm di leen sant ña ca waroon jiitu sax mooy monsieur le maire ndax mooy borom dëkk bi monsieur le maire Abdoul Aziz sama doomu ndey moom mooy borom dëkk bi. ñu teg ci ambassadeurs yi ak comoriens yi nga xam ne chaque fois jàkk ji mooy seen jàkk. jamiye bi nag waxi noppi la. ndax ñoom ña ngay jëfe li ñu war a jëfe te yàlla rek a tax. kon yal na leen yàlla fay. xale yi nekk fii di yore jàkk ji yal na leen yàlla jàppale. waaw ñu gis ne weeru koor bi bu koor sa jotee dañu war a génn. te génn bi ñu war a génn ku nekk war na baal ak sa morom. bu ku nekk baale ak sa morom xool bi ñuy xoolante ña nga àjjana. wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. am na sëriñ bu wax li de Xaaji Malik wax wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. fii lañ koy tàmbalee. yàlla nee na boo leen demee ba àjjana damay dindi loo xam ne mbañeel la bu nekk sa diggante ak moroom dootoo ko bañ danga koy bëgg. ngeen nekk ay mbokk. aaya alquran boobu fii lañ ko war a tàmbalee. buñ ko tàmbalee fii jeex na ñu ngi àjjana. te ku nekk àjjana boo demee da ngay dugg ak àjjana bu gën a neex. kon fii lañ ko war a tàmbale. bu ñu génnee nag ci iid bi nag balaa ñuy génn war nañu génnee lu ñu wax zakatul fitri. ndax dafa nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muallaqun bayna as-samaa'i wal ard. dañ ko teg diggante asamaan ak suuf kenn du ko yóbbu sa bos sa koor. la turfa'u illa bi zakatul fitri. zakatul fitri dong moo ko mën a yóbbu. kon sarax day tax a gudd fan sarax day yóbbu koor. yàlla nee na nag maa ko moom. domaine privé la. as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. bu ci kenn wax. koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp. waaw kon nag boo koy joxe da nga koy jox koo xam ne boo ko joxee dina kontaan ci yow. xam ne moom am na lu mu lekk am na lu mu naan. bu kontaanee nga kontaan ngeen nekk ci àddina boobu ma doon wax léegi. ndax alxadabu min alcheytaan wa anna alcheytaan min annaar
وإنما يدفع النار الماء إذا غضب أحدكم فليتوضأ même si seytaane la jóge te seytaane safara lañ ko bindee te safara ndox moo koy fay bu kenn meree ci yéen na dem jàpp bi du dem jàpp rek jàpp jul ñaari rakk ñaanal waaja lu bon de kenn du jàpp di julli ñaari rakk di ñaanal nit lu bon nit day jàppee nit ne moom yàlla moo ko bind te ki yàlla bind dañ ko war a jox cër te ku yàlla jox cër nag kooku fa tabaarakallahu da nga ko war a jox cër allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika wala tuaxidna in nasina aw axtana walhamdulillahi rabbil alamin allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila alhamdulillahi alladi wahaba liibadihi alkhayrati walladi fataha alabwaba lirrizqi وأنزل القرآن هدى ورحمة للعالمين أحمده على هباته وعطاياه وأرزاقه الجمة والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلقه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا عباد الله فالمسلم إذا أراد أن يعيش عيشة سعيدة عليه أن يعرف الله سبحانه وتعالى فإنه إذ عرفه تثبت له الألوهية والربوبية في جميع الأسماء الحسنى الواردة في القرآن الكريم فنحن ندرس اليوم اسمين في هذه الأسماء ألا وهما القادر والقدير la bu ñu sante yàlla moom suñu borom tabaraka wa taala boobu may na ay yiw ay jaamam ubbil ko wërsëg wàccee alquranul karim bi nga xam ne mooy suñu dustuur mooy suñu repère hudan wa rahmatan lil alamin dafay gindi te yërmande la ci mbooloo ci am ci mbooloo ci ñi nekk ci àdduna ñu ngi koy sant nag moom yàlla ci lu mu ñu may am na boo xam ne da ngay ñëw doo xam fu mu jógee kooku moo tudd al hibaat fayee ko 300 000 dépensé 400 000 yoo xam ne fu mu jógee ada hibaat bu na ko yàlla mayee da ngay xam ne yàlla may na ma ko bu ko jéem a sax calculer boo ko calculer day bañ boo amee bor bi di 300 000 francs yàlla indil na 300 000 francs demal fay bor ba boo ko dugalee sa poche def ci leneen balaa ngay amaat 300 000 di nga dee kooku moo tudd al hibaat wal ataaya mooy loo xam ne Ablaye bële ñëw na jox ba benn 10 000 francs wala 300 000 wala 100 000 francs mu dugal ko sa poche wal ataaya ay may la am na foofu moo xam nag al arzaq rizqu nag dañ koy góorgóorlu jéem a ñafe liggéey la sadaqata li di mirratin ku am ay sidit yooyu def nii di joxe daan dañ kenn war la jox man ku ma tàllal loxo sa sidit yi ne fànn nga war a liggéey du ma la ko
moo tax waaje ba mu ñëwee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj ko Muhammad daf ko laajteel ñetti dërëm la ko laajteel dem jël benn bi jënd ci semmiñ ne ko dama ci àll bi nga gor mu dem ci àll bi gor ay mat di jaay ba ñëw mu ñëw mbool ko ñaar dërëm ñu jox ko li an yaxtaba ahadukum xazmatan xayrun lahu min an yasala annaasa a'tuhu aw manahu waaw moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nga laaj nga góorgóorlu liggéey moo gën nga naan jox ma moo tax may tooñ sama xale yi ci way yi bu ñu demee di way yi ñeneen di jox ñuy dugal seen poos man leen bàyyi leen way bi da leen liggéey parce que da ngay tàmm loo xam ne ëllëg si biir leneen la lay jural kon loolu lu am solo la waaw topp way yi topp jàkk yi topp kii am na loo war a def sa xel am na lu muy liggéey nga def di ko liggéey feneen liggéeyal ko seytaan fokk ne yaa ngi ci diine seytaan bu jinne bu nit bi moo koy jàppale moo ko noppal parce que bu nit bi boo ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim mu ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim boo lekkee ceeb mu lekk ceeb boo naanee mu naan bu nit bi waaye bu jinne bi boo ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim mu taw kon nañu góorgóorlu ci loolu yàlla may nañu lu ñu may macha allah ñuy sant di gërëm di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit nag bu waree dund bu tey faw mu xam yàlla faw mu xam yàlla fa'rifuni qabla an ta'buduni te jaamu mooy dimbali doomu aadama xam leen ma balaa ngeen may jaamu kon xam-xam moo jiitu moo tax sallallahu alayhi wa sallam dama ne loolu alquran la njariñ la nag waaw inna kasiran min annas yusi'una fahma tafawuti alquwa almalxuud bayna annasi wa baynahum wal maxluqat uxra waaw boo gisee nit rek nga foog ne kii mën na dara bu mu jàkkaarloog yow bu lambee poos bi rek nga ne kii man lay dox bu Ablaye lambee poos rek ma ne kon boobu Ablaye daf may jox xaalis nga jaaxle waaw te foog na du moom moo lay jox yàlla moo lay jox waaw la daxla li qudratillahi fihima al ismail fa yakunu dalika isyaanan wa shirkan bu ci dugg day nekk bokkaale day nekk moyam waaw bu jëkkoon nit ñi dañ daan jël leneen def ko muy yàlla suñu maam Ibrahim alayhi salaam jaaxal leen mu ne biddéew bii de mooy sama yàlla biddéew ba dem mu ne weer bii de mooy sama yàlla weer ba dem mu ne jant bi mooy sama yàlla jant ba dem mu xam ne yàlla leneen la waaw ci kattanam la bindee loolu waaye ki bind ci kattanam kooku mooy yàlla kon nit dafa war a xam boroomam waaw fa maarifatu l-insan bi hadihi sifati l-ilahiyati yursaxu fi nafsihi l-imaanu as-saabit boo xamee loolu yàlla day dugal ngëm ci yow boo xamee ne alqadiru wal qadir yàlla day dugal ngëm ci yow al alif al iman al alif islah bayna annas al yaa yaqinul qalbi al miim mujahidul jismi wal alif al axar israa'ul ruux والنور نور على النور
moromu nit ñi yaa bi nga am kóolute ci koo dajeel di nga xam ne kii sa mbokk la amul lu mu la jàppal miim bi mooy mujahidul jism nga tàggat sa yaram beneen alif mooy israul ruux sa ruux dem nuur gi mooy nuur na ala nuur nga nekk leer ci kaw leer ci kanamu ñëpp moo tax sil man qataaka wa ahsin ila man asaa ilayka wa aati man xaramaka wa qul alxaq walaw ala nafsik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko la bàyyi na ko jàpp rafetalal wa qul alxaq walaw ala nafsik kon fa tabaarakallah yàggay na waaye alquran la waaye yàlla la waaw allahumma innana nasaluka بعبادك الذين إذا نظرت إليهم سكن غضبك وبحرمة الحافين حول العرش وبحرمة نبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نانا الإمام قال جاي نانا الإمام صديق دوي jàngal leen Fatiha fukki xutba ak benn ak imaam yi fi newoon ñëpp Ibu Ngom ak ñëpp Ousmane Diop ak ñëpp fàttewuñu kenn ñu ñaanal ñëpp Fatiha salaatul Fatih qul huwallahu ahad falaqi naas salaatul Fatih ñii may jàppale bi Pape Diop ñii di Cheikh Omar Njëgal maa ngi di ñaanal ba ca kanamu yàlla waaw du woon tubay julli ñaaw ku dul woon ñoom jumaa ji xar ñaar man xam naa ci dara yàlla dimbali na leen ba ñoom ñu ŋaan ko yor ko di islaax bayna naas donte la ñoom dañuy defar sax man damay yàq ñoom ñu defaral ma yàlla téye ba ñetti weer dama doo dem tey bàyyi ñu defar waaw ñooñu defar ma ñëw tey yàlla mën na ci def sutura ñi fi nekk dañu xam ne ñooy nekk mag ëllëg mag ñi nañu xam ne ñoom dañuy màgget donte la am nañ fit waaye dañuy màgget dootuñu mën a yëkkati saako ceeb dañ ko bàyyi xale yi ñu yëkkati saako ceeb bi waaw kon yàlla nañu yàlla jàppale ñu def ñaan Fatiha salaatul Fatih bukk bul wax benn ko góobu nekk ànd bismillahi rahmani rahim a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad qul huwa allahu ahad allahu samad اللهم اوصل صواب ذلك اليهم واجعله نورا يسعى بين يديه اللهم اكرم به مقامهم ويسر به حسابهم وضاعف به ثوابهم واجعل الرحيق المختوم شرابهم اللهم انس وحدتهم وارحم غربتهم وتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا رحمن بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم لا تنزل رب علينا أحدا ولا تولنا لغير أبدا قنا شرور جائر السلطان وحمس الجيران والشيطان قنا شرور جائر السلطان وحمس الجيران والشيطان وهب لنا حلاوة الإيمان على الغنى وصحة الأبدان اسق لنا مشارب الأبرار في هذه الدار وتلك الدار حمد الله صل على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ba jox sama daal yu ñu
yu ñuul yi ah. affaire yi tey xaw na métti tuuti de. ok ñoo ko bokk.